ñu may xamal ni delsi wat na pap ñi ngi lay nuyu maa ngi lay fay pap kon ñakul de nga reportage boba gaskan wi di nakar lu ñaari fane yu genn degguma reportage bi nak de wax deug yaa xaarama teunkel lako medina kurang bi askan wi ak yeneen gox ñi ngi nakarlu dal coupure rawati na ci deux derniers jours yi lan moy une situation bo particulièrement nga ngone wa pap medina ak yeneen gox pour ñun dafa jaxé medina mom effectivement mën na ci tontu parce que amna effectivement ben coupure bu am tay ci goudi vers 4h30 à 8h coupure bi amatul parce que lay bi moko warolon parce que bu layé dafa am ben poste bu nga xamni lay bi dafa bari won ba mu def presque ndox lolo warolon déclenchement bi biñ ko remettre itam mu déclencher wat biñu xeyé ci suba gi fekk lay bi dem ñu remettre ko mu ki mu tenir mais lima bëgg léra fi mu nekk ni may wax ak yow il est 13h22 réserve bi nu am nga xamni ay groupe la yo xamni paré na mën nañ ko tal té taluñu ko ndax demande bi doyul 85 mégawatt la lolu amunu problème production réserve bi nu am manam groupe yi nek APR tourné wuñu amna ay groupe yu nek Agrico tourné wuñu amna ay groupe yu nek C3 tourné wuñu donc amuñu problème production par contre amnañu ay ñaari fan yi dafa lay bu bari lolu mo waral ligne yi nga xamni ay ligne aérienne lañu wala ci biir poste yi nu am fi ay conditions atmosphériques yu jafé lolu mo waral mu am ay déclenchement lolu kon dal mën nañ japp ni gannaaw rek la ngeen ko askan wi mom dootu ñu dégaat ko piri comme problème de production amul dara amul non askan yi duñu déggati coupure yi lolu fenelek mënu ko wax parce que xam nga lay bi dépendrul ci nun yalla mom mokoy def parce que lolu la électricien yi tuddé phénomène extérieur lo xamni ajuwul ci yow manam ki jël auto am dawal ko heurté poteau bi ligne bi daanu ko xam nga day am coupure bu yalla bu defé mu lay suba su fekente ni lay bi bari na ba atmosphère bi humidité bi ag ay 90-95% amna ay conditions yoy bu dajé déclenchement mën na am néwuñu nak dina am parce que lolu du lo xamné dang ko mëna maîtriser c'est ce qu'on appelle les phénomènes de la nature mëno ko maîtriser mais liñu wara def ñun lu mel nonu su amé moy bu dimanche ñu publier ni dañuy couper tel secteur entretenir poste yi nettoyer ligne yi lepp ñu def entretien bi pour que lu mel nonu ñu man diko éviter mais ndax liguey bobu yeena ngi ci wala tam comme may phénomène météo la ngeen jokko ci ak wa météo xeyna buñu len xamalé ni ngeen wax askan wi ni mën na couper ñoom ñu jël seen matukay xam nga askan wi bo len ne mën na couper itam bu fekkonté ni ndox la so ne damay couper bu suba nit ñi dañuy rot taaj mais courant mëno ko rot donc mais bo rotulit nga baña xeyna remplir ce frigo boy genn sa kër mëna fay sa yenn matériel yek yoy mais xam nga ngone senelek tolotul fo xamni day distribuer qualité de service bu nga xamni dina yakal nit ki ci ligueyam wala mu yakal nit moy li ñuy wax on donne une qualité de service compatible avec l'activité al culturelle coupure mën na am mais tax mu yak ligueyam kon dal ci teunk pap buñu teunké ndax ñing ci journal bi central panu fi problème de production panu fi phénomène extérieur mom mo juroon bobé situation jere jef nonu la ko bëgg na waxé ni ko wax wa koy déggé nañ ko nonu ñukoy gëreem diko sante pap Dieng kon lañu nekkalon ci